asalaamaaleykum la famille si fekk bi télé bi daleen ak jàmm ci seen Ndiaye TV production. abonné leen like la vidéo maximum de partage. tey damay indi benn affaire bu am solo boo xam ne comme exemple boo tëjoon say compte dem ba fàtte mot de passe na nga def ba récupérer waat sa mot de passe ak na nga def ba xam ko récupérer waat ko tel moo la leen bëggoon ajo ñu dem. da nga dem ni Google Chrome nga xaar mu recharge nga xaaral mu recharge tuuti après nga ñëw fii pare ci 3 points après nga cliqué ko nga ñëw fii paramètre après dañ la indi tableau bi après nga ñëw fii questionnaire de mot de passe après nga ñëw nga cliqué ko nga bàyyi mu recharge après nga bàyyi nga xaar mu recharge après boo cliqué nag bépp compte boo mësoon a tëjee ak plateforme boo mësoon a tëjee ak plateforme boo ko mën a tëjee di nga fekk fii moo xam Facebook la Google ak moo xam compte expert moo xam lu mën doon. après da ngay bu dee Google la da ngay ñëw da ngay wàcc su fekkee sa compte email la da nga wax mot de passe bi da ngay ñëw ba fii après nga nii Google mi ne google.com nga ñëw nii après mu laaj la sa code téléphone après nga tijji ko nga tijji sa code téléphone après boo ko tijjee den compte boo tijji rek mii nii boo fàtte mot de passe mii nii dana la ko génneel mii nii après boo ñëwee fii nii mel ne ab bët lim defal la bët bi nii boo ko cliqué rek dana la génneel mot de passe di nga xam mot de passe xam lépp kon sama gars yi loolu la leen indi loon kon jaajëf jox leen rendez-vous ci yeneen vidéo abonné leen like la vidéo partage et n'oubliez pas d'abonner merci beaucoup.